yonent bi dellu ne àdduna lépp dañ ko rabbu li ci biir àdduna lépp dañ ko rabb même des tudd yàlla ak lu ko niru ak aja xam ak kuy xam lu wax na ni àdduna lépp dañ ko rabbu ba mu des tudd yàlla ak lu ne demee ak sàkku xam-xam ak ki xam mbaa ki xam lu ñun képp la fi yàlla bàyyi rëbb leen waaye li ci des lépp yàlla rëbb na ko kon sun borom ci alxuraan ba tey wax na ci ni ñi xam ak ñi xamut duñu mën a yem qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun mu wax yonte bi ni ko laaj leen nee leen ndax ñi xam ak ñi xamut danañ mën a yem te duñu mën a yem képp mooy tontu la yemuñu rek lay teg maanaam laaj boobu laajub inkaar la laajub wane ni mënta nekk mënuñu yem mukk ci àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu borom demee ba di ko digal mu dolliku lenn dani ko waxul rabbi zidni ilman ñaanal yàlla mu dolli la xam-xam yàlla di yëkkati daraja yi borom xam-xam yi wax ni yarfa'illaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaatin yàlla mboolem ñi gëm ci yéen dana leen yëkkati waaye dina yëkkati waat nag daraja yi borom xam-xam yi ba tey ab jullit bu nekkoon war nañ góorgóorlu ci dolliku xam-xam fu mu toll ginnaaw bu ko yàlla may ak ngëm ndax ak ngëm leer lay doon gu suñu borom di def ci xolub ku ko neex waaye ginnaaw boo gëmee ba noppi nag jamono bu ne ngay sàkkoo dolli ko xam-xam ci ngëm googu ndax lu gën a dolli ko mu di la gën a yéege digal gi mu ko digal yonte rek am njàngale la ci mboolem jullit yi ngir ñu xam gëdd ak xam-xam ni mu toll di ñaan yàlla nag mu saxal seenu ngëm ci seeni xol rabbana laa tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab jullit bi jamono bu ne war na ñaan yàlla ngëm gi mu ko defal ci xolam mu di ko dëgëral jamono bu ne it mu saxal ko bañ a jàngal ab xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen farata la ndax dayoo bi tax suñu borom bind doomu aadama muy jaamu ko wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni jaamu googu mënta nekk mukk ci lu dul ak xam moo tax yonent bi ni farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen te usul dañuy jàngale ni lépp loo xam ni boo ko deful la nga war a def doo ko mën a def loolu yi da lay war bu fekkee ni bala ngaa mën a jóg taxaw julli dangaa naan potu ndox bii boobu waa tax potu ndox boobu naan ko taxawaayu julli lay taxaw da nga ko war a naan boo daal di war ci yow ni la julli war la lay war ngir moo mën a tax nga def li la war loolu moo tax kon sàkku xam-xam dafay doon lu war yonente bi xeymem lool nit ñi xam-xam ngir wax na ci benn xadis ni nit ñi duñu daje mukk ci ab néeg amut ñenn ñuy daje ci ab néeg ci néeg yàlla yi dafa jàng téereb yàlla bi di ko jàngalante ci seen biir taddu ak dal wàcc na ci seen kaw illaa nasalat alayhimu sakina wa xashiyatuhum rahma yërmaan dina leen muur malaayka yi peeg leen yàlla tudd leen ci mbooloo ma nekk fa mun léegi ñoo ñi nga xam dañoo dajaloo ci jàkka ci benn néeg ci néeg yàlla yi dafa jàng alquran di ko jàngalante ci seen biir de sun borom dana leen defal ak dalu xel dana leen defal ak dal defal leen it malaayka yi peeg leen mu wàcc yërmaane mu muur leen yàlla limaale leen ca mbooloo ma nekk fa moom Sëriñ Tuuba radiallahu anhu ak xam-xam Sëriñ Tuuba dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni yonente bi wax na ci xadis ni yàlla dina def bépp téeméeraat suñu borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi ndax nit dafa gaaw a fàtte saa buñ amee lu ma téeméeraat mbaa ba dañ ko am sax nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon booy fee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki def ko ci ay tiram def ko ci ak ruuxam mu di ko dund gu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine dana gis foo ko jaar moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa wax ni sunna alquran ak sunna duunut luy màggat waaye day màggat ci xoli nit ñi ñu war koo yeesalaat ci seeni xel yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko moo tax yeesal googu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesalaat alquran la alquran junjoon mu joxañ ko la mu wane ko moo tax nu alquran
ak wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuba sëriñ bi wax ni yaa ayyuha sibyaanu di digal gone yi di digal waxambaane yi ni leen yéen gone yi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub wa bil ulumi istaxilu na ngeen soxla woo it xam-xam yi fastaxilu bil xifzi wa tilaawa na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak jàng wajtani boo ma jaade sa saqaawat na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay taxit la bu ngeen fa demee du ngeen fa déglu baax du ngeen ko fa amee du ngeen ko fa xamee na ngeen di moytu jataay yooyu tey tànn jataay yi nga xam ne jataay yu ngeen di jube la jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la waxambaane mun leen yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu fekkee ragal ngeen gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf dalwaat ni xale bi ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boromam tey mënta ñàkk innaka kaadihun ila rabbika kaddan fa mulaaqihi nit ñëpp ñi ngi dox waaye ci seen borom lañ jëm te fokk dañuy dajeek moom mu ne nag wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ahmal naasika bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bés bu set na nga fexe ba am dars bu bees boobu nga xamit na nga fexe ba jëfe ko noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharaan xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira li xayri yi daareen yajlubaan xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañ yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira mu teg ci ne fa fiihi majtahid kon na nga ci farlu wa fi tasfiya ak sellal ko min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiya ak sellal ko muy wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko mooy jamono bu ne ngay xam di jëfe di bàyyi xel di moytu di góorgóorlu ba lu ko nar a yàqul ne dañ mu del ne wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami képp ku leen tere xamlu na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la daa ci teg ni is kullu man fi dha zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi saaba wa xalal mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu na ngeen xam ne ci réer la leen jëme ndax jamono bi ñu toll kat képp ku tere xamlu day ma ngay woote jëm ci bidaa ku lay tere sàkku xam-xam woona la jëmale ci bidaa ndax xam-xam jëf ju mën a doon bu ante ko xam ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom daa cee tegit ni is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam jëf ji dafay mel ni pënd bu ñu wisaar ndax lu ko yàq day yomb lool waaye nag wa man hawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu himaarun yaxmilu daal waaye nag képp ku làkk xam-xami nag waxuñ xam-xam kese da nga koy jëfe xam-xam bi boo ko làqee te jëfe woo koy jaag mbaam mu ñu sëf ay téere yéen yam kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ne ci li fondation ci li sos tabaxub yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk muy xam ak jëfe xam-xam